salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy duñu topp suñu tutoriel tey ñëwaat nañu yéen ci beneen samedi fas yéene tontu laaj yi nga xamante ni dañu ko yàgg di laaj tey nag dañu laajoon ñu ni naka ngay def ba gañe xaalis en ligne maanaam boo bëggee liggéey en ligne tamit di si gañewaale xaalis liggéey boo xamante ni du yàq ci sa liggéey bi nga yor dara wala sa njàng dara ndax comme niñ ko xamee internet dafa ñëw ak ay opportunité ak ay mbir yoo xam ne yu am solo la malheureusement ñu bëri si ñun comprendre nañ ko tey ñu bëgg leen indil 10 idées yoo xamante ni boo ci commencé wala di fukki xalaat yu am solo yoo xamante ni boo si jël rek mën nga si jariñu bu baax moo xam nga gañe si xaalis wala nga dimbali keneen mu gañe ci xaalis voilà. balaa ñuy guddal ma wax leen ni idées yi ñuy wax yëpp en ligne la maanaam soxlawoo di déplacé wu fenn mën nga toog sa kër di ko def moo xam jigéen nga moo xam góor nga voilà li nga soxla rek lenn la mooy am connexion ok. idée yi nag bi ma si njëkkee mooy bi nga xamante ni yi ma gën a yaakaar ñoo gën a yomb parce que laajul dara bis njëkk mooy ubbi sa blog maanaam créer benn blog en ligne blog ñu bëri xamuñu ko blog benn mën na la may visibilité ñu nga siiw ñu lay wax fu ne daal ni diw moo bind article bii nii moo bind article bi bis gën a am solo mooy gañe xaalis mën nga si am compte AdSense maanaam nga koy monétiser ak Google AdSense wala yeneen service yi beneen bi te mën nga si jàllale ay produits yoo xamante ne da ngay ñëw def si benn article ci produit yu teel ci suuf bi nga def benn lien d'affiliation voilà affiliation bëggoon nañ ko boole ci liste bi mais liste bi dafa xaw a gudd voilà mën ngeen def tamit ay recherche ci affiliation naka lay doxe voilà. boobu première deuxième bi mooy social media manager loolu mooy lan maanaam nga nekk benn consultance ci réseaux sociaux yi par exemple benn consultant voilà ngay def consultance ci réseaux sociaux yi voilà nga nekk consultant nu muy demee nga comme par exemple benn entreprise soxla na benn présence en ligne wala ku ko gérer page Facebook am wala Twitter wala whatever léegi yow nga ni ko mën naa ko gérer mais lii may fay xam nga yow sa liggéey yëpp sa kër ngay toog mën nga toog sax sa école bi ngay jàngee yaay def loolu mu lay fay par mois voilà loolooy mën nga liggéey ci côté réseaux sociaux yi parce que réseaux sociaux yi nekkul ni toujours day jël sa temps rek mais tamit mën nga ci jariñu ci temps boobu muy jël ci yow. pour jàng réseaux sociaux yi yomb na Facebook am na ay cours yu mu ubbi en ligne dinaa leen jéem a defal lien ci suuf bu ko defee ngeen mën ko jàng gratuitement. benn bis topp Google tamit am na ay certificat yu muy joxe yu am solo ci Google Garage je pense bu ma juumul voilà foofu tamit mën ngeen fa inscrire def cours yi gratuitement. léegi troisième bi mu nekk boo xamante ne bu am solo foofu laa xaw nekk man ak ñu bëri mooy di créer ay cours en ligne voilà cours en ligne soit mën nga def cours gratuit comme pour l'instant ni ñuy def cours gratuit dugal ko ci YouTube voilà loolu naka la mën a jariñee cours gratuit kenn mën na soxla par exemple benn application boo xamante ne da nga ci defoon cours léegi yow da nga koy jaay application boobu wala kenn soxla nga formel ko ay employé wala voilà ñu muy liggéeyal nga daal leen di former mu fay la beneen bi tamit am na solo bu la neex nga def ay cours dugal ko ci plateforme payante yi comme Udemy wala Open Classroom am nañ benn programme bu am solo boo xamante ni da ngay mentorer ay nit loolu tamit dañ la siy fay par mois. quatrième bi mu nekk SEO consulting maanaam consultant ci wàllum SEO par exemple naka laa mën a def ba page web bi gaaw naka laa mën def page web bi maanaam sama site buñ ko recherché ci internet bi gis ko loolu tamit bokk na ci compétence yi gën a soxla ci ñi nga xam ne dañuy liggéey en ligne te tamit dox na trop voilà maanaam ngay def SEO SEO voilà. bis topp mooy cinquième bi mooy rédacteur web ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñooy def article parce que am nañ ñoo xamante ni am nañ xalaat am nañ sujet waaye mënuñ bind benn bind bi lu tax mooy amuñu temps beneen bi bon mën naa am tamit seen langue demewul noonu ñooñu dañuy fay ñeneen ñu leen bindal parce que bii passé rek am na ay sites yoo xam ne doon nañ def ñi $5 par article ñeneen ñi $10 par article par exemple 6500 benn article boo bind semaine mën nga def 3 articles voilà boobu semaine mën nga fa am 15000 wala lu ko ëpp voilà mu nekk loo xamante ni lu am solo maanaam rédacteur web. léegi wax naa leen 5 yeneen 5 yi si nekk tamit yu mujj yi dafa laal tamit trop technologie bu gën a jege tamit bokk na ci li gën a yomb pour jàng voilà li gën a yomb ok. bis njëkk mooy développeur d'application maanaam développer ay application créer application moo xam pour Android la wala iOS voilà boobu tamit c'est très demandé bëri na ñu bëree bëri parce que lu tax mooy ñu bëri mën ñu recruter benn développeur parce que ñu ngi koy fay day cher
beneen bi tamit mënuñu fay agence parce que agence tamit li ñu koy fay lay cher naka la ñuy def dañuy dem si net bi xool jeunes yi nga xamante am nañ talent mais amuñu opportunité intégrer entreprise yooyu ñu jël leen fay leen lu yam ñu leen liggéeyal yow tamit mën nga góorgóorlu bokk ci jeunes yooyu ok bi stop ok beneen mooy développeur web tamit c'est très demandé mooy ki nga xamante ni mooy créer site internet yi moo xam site e-commerce la wala site présentation la waaw lu mu mën doon mais yow sa liggéey mooy créer ay site internet ak ay application web beneen bi stop mu nekk loo xamante ni lu am solo la mooy web designer voilà web designer bu ñu ko waxee mooy ñi nga xamante ni ñooy def maquette page web yi gis nga site web balaa ñu ko def nii mu nekk loo xamante ni interactif am na li ñu njëkk a def mooy dañuy def benn prototype am ñoo xam loolu rek la ñuy liggéey te dañ ci xarañ loolu mën nga si liggéey am ci xaalis bu bëree bëri. neuvième bi mu nekk bu am solo mooy graphic designer maanaam designer voilà bu ñu ko waxee mooy ñuy defar ay logo am na tamit ñoo xamante ni ñoom montage vidéo la ñuy def même vidéo marketing yoo xam ne ay 10 secondes lay def gars yi dañ koy jënd xaalis bu bëri am ñoo xam ne ay mën nañu jënd ba ay 500 000 ci benn vidéo boo xoolee site yi ñuy jaayee di nga ko fa gis te dana nekk loo xamante ni lu leer naññ la voilà. boo ji may jeexale mu nekk site e-commerce voilà gis nañ ni internet bokk na si opportunité yu mu joxe mooy mën nga am boutique te doo am stock voilà maanaam amoo benn marchandise waaye amoo boutique te loolu ci vie réelle bi non yombul ma gisaguma nag koo xamante ni def na ko am place te amul stock voilà léegi yow foofu am nga si site am marchandise yoo dugal mais dencoo ko fenn voilà day am ñu ñëw commandé léegi yow nga dem livrer leen moo xam daa am foo koy jëndiwaate wala da nga am ay partenaires yoo xamante ni ñoo la jox marchandise voilà mbokk yi ma yaakaar ni jariñu ngeen si vidéo yu baax bu nekkee am na ay xalaat yoo ñu bëgg a yokk wala yeneen xalaat yu ëpp la yu ëpp yi nii ngeen bëgg ci yokk mën ngeen ko mettre ci commentaire yi merci ba beneen yoon ci beneen tutoriel bu ngeen amee question tamit mën ngeen ko laaj ci suuf merci